ina suñu wasila mu nga ca saalixiina di fa jaajaya bëggul daraja cheikh na cheikh Saad Bou doomu cheikh Mouhamed Taqiyullah doomu cheikh al Khalifa doomu cheikh na cheikh Saad Bou xalif général kullu qaadir Afrique sowu jant moo yëkkati kàddu nee na mi ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen ndokkeel ci cheikh na cheikh Saad Bou xam ne moom kat taalibe cheikh na cheikh Saad Bou rek la nee na mi ngi sant waa Ngumba ci teraanga biñ ko defal ci teertu bi ci tatagal bi ci taxawaay bu rafet bi ci addiya bi ci lépp lu nekk nee na mi ngi sant yàlla di gërëm nee na mi ngi gërëm autorité yi tubaarakalla macha allah seen taxawaay rafet na nee na seen taxawaay rafet na gendarmerie police croix rouge pompier tubaarakalla macha allah médecin yi dara manqué wul nee na mi ngi gërëm rakkam te mi ngi ñaan yàlla sunu borom may ko téeméeri at ak ñaar fukki at ak ci jàmm ak salaam sans ordonnance ci barke maama yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu lépp mi ngi taxaw ci taxawaayam ci ndigalam nee na la defaroo mu Cheikh Mahfou mu ne yàlla nañ yàlla may te may leen payu yàlla ci barke seen maam yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ñoom ñëpp mu ne yàlla na ko yàlla taxawu adduna ak alaxira moom Cheikh Mahfou moom Cheikh Mahfou mi toog ba ci barke maamam yontu bi sallallahu alayhi wa sallam te mi ngi ñaan yàlla gannaaw loolu ci waa kër Cheikh Mahfou yëpp yàlla na yàlla faj sunu aajo ak seen aajo te it yàlla teg ñu ci yoonu siraatul mustaqim tënk ñu ci te musal ñu musal leen musal waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp luy loranga adduna ak alaxira ci barke seen maam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam adduna ak alaxira kon Cheikh Talib Boye Diop moo toog Cheikh Talib Boye Diop mi toog doomu Cheikh Saad Bou Diop la Cheikh Saad Bou Diop doomu Cheikh Mouhamadou Diop Cheikh Mouhamadou Diop boobu taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bou la woon ci li Cheikh na Cheikh Saad Bou cheikhal boo gisee taqdim ba Cheikh na Cheikh Saad Bou mi ngi ci binni wa inni anka raadin wa inni anka raadin wa inni anka raadin ba muy juróom-ñaari yoon mooy maama moom mii Cheikh Ahmadou Diop hada katibu Cheikh na Cheikh Saad Bou taqdim li muaddalu inni anka raadin isba marrat juróom-ñaari yoon kon moo toog nii tey nag moom mooy taawu kër gi te it moom mooy xalifa waa kër Cheikh Mouhamadou Diop ki toog ci wetam mooy Cheikh Sidaati Cheikh Sayer moom it sànq mi ngi laxasaay woon tubaarakalla macha allah ànd ak waa Masar ngi gis ñoom ñëpp tubaarakalla macha allah ci gannaaw seen xalifa Cheikh Talib Boye Diop tubaarakalla macha allah ñu tertu la Chérif tertu bu mucc ayib Cheikh Talib Boye Diop Cheikh na nee na mi ngi lay nuyu mi ngi lay ñaanal yàlla jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira ak yàlla faj sunu aaja faj sa aaja ci biir ak ci biti nee na sunu borom yor na ko mën na ko am na ko ci lu wér nee na loolu yëpp mi ngi leen ko warul ci yàlla borom bi subhanahu tabaraka wa taala nee na mag nag ñëw na mi ngi dem noppalu tuuti macha allah amin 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 ina suñu wasila mu nga ca saalixiina di fa jaajaya bëggul daraja